centre d'examen la bu nekk lycée Alpha Molo Baldé bu Kolda te loolu beneen nit la tu n'as pas le BFM. moom mooy ancien directeur national de la Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest. mooy Al Amin Lo. moo doon wax ci situation finance su Sénégal. kan moo ko tontu. Badara Gadiaga. ku doon trafiqué BFM. oh ku dugg na. wala mën a waxaat ko. ma waxaat ko. ki wax. ak ki ko tontu. ki wax. ku doon wax. Al Amin Lo. waaw. mi jiite woon BCEAO. waaw mën naa jël biographie day gudd su ma jëlee fi mu jaar ak fi mu jàngee ak diplôme yi mu am yëpp day gudd. mais pour gàttal dama naan la Al Amin Lo est un ancien directeur national de la Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest. kan moo ko doon moom moo yëkkati kàddu ci lan la doon wax ki jiite woon Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest. moom moo doon wax ci situation finance su Sénégal. kan moo ko tontu. borom gulu. Badara Gadiaga Sylla. Badara Gadiaga moom moo nekkoon régisseur général. bu foire. régisseur général mooy comme bu événement di amee kii indi teg bagage yeeg sono yeeg yooyu. dégg naa logistique yeeg yooyu daa yàgg mën a organiser ay xumbal ak yooyu. comme si yàgg maanaam ñuy organiser ay tànn béer ak yooyu. xumbal ak yooyu ci expérience. mu ne ça mais léegi si poste bi biñ ko fa waree jël. mu jàpp ne moom peut-être laaj nañ fa diplôme BFM au minimum. pour nga foog nga am ko pour nga mën a nekk ci liggéey ci poste bi. moom mu ñëw présenter diplôme BFM. boo xam ne ñu ngi ko légaliser le 15 septembre 2003. ci commune d'arrondissement bu Biscuiterie fii. la ko légaliser. bi mu indee diplôme bi. xam nga ni diplôme day am numéro man mën naa la génne léegi sama BFM bu yàgg ba numéro bi ma sama numéro bi ma bi si nekkoon mën naa la ko génneel moom diplôme bi mu indi numéro 11939 ci année 1998. centre examen bu mu amee BFM nee na mooy lycée Blaise Diagne. Cour des comptes bii muy naan seen chiffres yi di jéem a dof-doflu. Cour des comptes bii moo dem def ay investigation au niveau de la direction des examens et concours. bañ fa demee ñoom nee nañ centre lycée Blaise Diagne bi mu wax ne fa la amee BFM. 11939 amu fa. foofu numéro bi amu fa chiffres yi 2073 la yam. centre boobu. 2173 la mooy dernier numéro bi. trafiqué permis kon foofu 11000 ba nga wax ñoom 2000 lañ ñam. ñu ne ko yow 11939 ba nga wax xam nga fan la. ci année 1998 boobu. mu ne ab centre d'examen la bu nekk lycée Alpha Molo Baldé bu Kolda te loolu beneen nit la tu n'as pas le BFM. est-ce que am nga certificat ak entrée en sixième xaw ma. Sylla. réew mi. léegi ne moom nga baal ma si foofu laa lay joxe loolu laa lay may maanaam Cour des comptes moo bawul BFM. enquête am kon dina ba kopparum askan bi. déedéet mënta nekk. ñoo xam ne dëgg. léegi nag yeggalal nga. su dee yow. am nga fan may place su Badara Gadiaga. laay bu Tické Laobé. Tické Laobé mooy kan. place su Badara Gadiaga. ci réew mi du TFM du chroniqueur. place su Badara Gadiaga laay fu Tické Laobé la. capote laay fi. ñu naan ko Badara Gadiaga yow ca kanam a kanam. wala pare ma yegg. anim bi muy chroniquer anim gi muy solo anim gi muy màccee tuñ bi anim gi muy waxee yéen nguur gi xam ngeen ni ngeen di doxee ni ngeen di lay fee nepp du rôle chroniqueur encore une fois palaasu Badara Gadiaga du ci télé palaasu Badara Gadiaga
live bu Tické Laobé la ñu naan ko Badara Gadiaga yow ca kanam ca kanam a kanam a kanam connais leen tey aimer de partager de participer di envoyer ay cœur waaw góor partager leen na ci ñëpp jot lien yi nay jàll na kër yi bari du dëgg loolay tax su ma ñëw su ma toogatee ne rabbi shrah li sadri xool rek muy 28 vies waaye fi ne ba la am 1000 ni may sonni